لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. asalaamaaleykum ñu ñëw fii nii rek d'abord dañ koy laaj naka la tur bi ak na présenté wu ci li nga xamante ni mooy daara Mame Astou Diankha fii ci diwaan bu Léona Niassène. waaleykum salaam di leen fay man la Adja Khady Diop Léona Niassène daara takku liggéey Mame Astou Diankha ay baay di chargé de la communication chargé de l'information ministre de l'information waaw mooy sama taxawaay daal ci daayira bi di sant yàlla bu baax nag sant suñu sëriñ bi Seyda. tey nga nekk seen ndaje mi nga xamante ne si ngeen ñëw doon joxe yaa Seyda Ndeye Aida seen ziar naka tey jour bi nga xamante ne nii tey at ba at ngeen ñëw defaral sa liggéey ba mu toll fii naka ngay yan kàddu nga yëkkati jëmale ko si Seyda. di sant yàlla rek di wax alhamdulilah bil alamin alhamdulilah defoon nañ ko daaw fekkee ko ren ñaan yàlla fekkee ko déwén yi bare te at bu ñu mën ren rek yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp yàlla bàyyi suñu sëriñ bi ak ay rakkam ak ay soxnaam ci biir kër gi ñu fekkee déwén yu bare parce que baax nañ yaatu nañ suñu ñu yaatal la macha allah amuñu fi frontière daal kër gi moom suñ kër la ñoo ko moom wax dëgg di ñaanal yàlla Seyda lii mu kii ba di ko defal maamam mii nañ ñaan yàlla na ko yàlla yokk Seyda yàlla na ko yàlla yokk yàlla may ko wér ak wér la may ko fekkee at mu jot lu mu mën ren rek yàlla na mën déwén lu ëpp ak ñun ñii koy jàppale parce que daayira bi gërëm naa leen sant naa leen de am lañu seq te jàmm lañ am ñuy gërëm ñëpp di gërëm suñu yaay Seynabou Diaw mii nag ak yaay Seynabou Diaw lu ñu xëyee la mu jóg du taay du sonn mënoon na ne dama yor sama liggéey ci kër gi mag laa yéen ay xale ngeen lu ngeen ñëw informé ma waaye su wax sax mu ñu fi jiitu ko fale comme seet wecc du sonn taay dañ ko ñaanal yàlla moom yàlla may ko wér ak fan bu gudd bu fekkee at yu bare jaw yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko si Seyda ci gunge bi nga xamante ne mi ngi ànd see yéen pour li nga xamante ne ni muy programme bi muy Seyda Ndeye Aida jàppale ngeen ko jàppale ci bésu maamam bi yan kàddu ngay yëkkati parce que mënoon ngeen a lii leneen mais da ngeen a ñëw pour taxaw ci moom ngir jàppale ko si Mame Astou Diankha yan kàddu ngay yëkkati si bés ba. Seyda ay chef daal dañ koy gërëm rek comme ni may wax rek dañ koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla parce que lii yëpp moom la yaatu na baax na am na yëg ci nit comme ni ko aw ko ma waxee léegi rek lu xew boo ko waxee mu jóg ay da jég nag ñu koy duyu di ko gërëm di ko sant ndeysaan ñàkk mën a teew mooy maamam moo génn àdduna fan yëpp ci lañ nekkoon keroog Seyda dafa amul jot sax waaye bi ñu ko ay jaale ko dafa coupé rek mu ooma ne ma ay Seyda oo na ma di ma jaale ndeysaan ma ko loolu la Seyda da macha allah dañ koy ñaanal yàlla daal am na yëg am na safa am na faale moom daal du sëriñ boo xam ne doo ko ñeme ñun de ñeme nañ ko wax dëgg ñeme nañ ko ndax kanam gu kii rek la ñu wan mënoon naa demee neneen su demoon neneen tamit kenn du ko ñeme bu ñëwee fi ñëppay bokk fi ay gis nga bu ñëwee ñëppay jóg tatagal ko teew ndax am na kii ci nit ñi daal am na safa am na faale ci nit ñi gudd fan ak wér rek lañ koy ñaan di ko gunge nag ba bés bi sedd guy ne ndoxam glace yàlla na ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génne ci alhamdulilah ay rabbil alamin rahim maa ngi nuyu waa daara Mame Astou Diankha yëpp di ziare suñu sëriñ Seyda Ndeye Aida bintu Cheikh Ibrahima yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér di ziare waa daayira bi yëpp nga nekk présidente daayira bi tey daayira bi yëpp am contentement ak mbégte bi jiite bi ngi leen jiite yan kàddu ngay jëmale ko ci daayira Mame Astou Diankha fare fii ci diwaan bu Léona Niassène. maa ngi sant waa daayira bi ñëpp wax ñun ñëpp benn lañ waaw boo ootee ñoom ñëppay ñëw waaw macha allah sant nañ ñëpp daal yal na yàlla fay yal na Mame Astou Diankha fay yal na Baye fay yàlla may ñu ko teewee at yu bëree bëri. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu man la Adja Ndeye Awa Kébé vice présidente daayira Mame Astou Diankha bu Léona Kër Baye suñu présidente di Yaakati Diouf tey dañ ñëwoon pour joxe suñu àddiya suñu sëriñ Seyda Ndeye Aida bintu Cheikh Ibrahim dañ ñëw ci njiital Yaakati di feddali suñ kóllëre di ko ziar di yeesal suñ taalibe di ko jox wàccuwaayam di sant yàlla ndax heure bii daala woon ñu ñaanoon yàlla fekkeel ñu ko ren ñu fekkee ko ci jàmm ñuy sant yàlla beneen yoon ndax heure bii daaw bi ñu fi tasee liñ dajale woon biñ ko joxee dañ ko ne ñaanal bu déwénee ñu am lu ko ëpp
ñu koy wax ne ñaan googu nangu na ak leneen lim ñu ñaanaloon yëpp gis nañ ko yokkute zaahir ak baatin yëpp yàlla defal nañu ko ñuy sant bu baax nag di ko ñaanal fan gudd ak wér li yaara bi ñun amuñ fayam ñas yal na la yàlla guddal sa fan wi wéral say cër yaara bi ndax moom li jafe sëriñ boo xam ne dafa yëg taalibe yi oyof da ngay toog sax mu di la woo téléphone xeebul kenn lu mu xewle woo la wax la ko bu la gëjee gisit woo la nuyu la yal na la yàlla defal jàmm ñas yaara bi defal ko sa njaboot la nga toog ba jëriñoo sa njaboot bi yëpp ñas nga mba ak mbooloo mu jullit yaara bi ñu ne nii nag liñ fi jotoon a dajale moom lañ la bëggoon a jox te di yeesalaat suñ taalibe rek ñas 600 000 la di ñaanaat nga ñaanal ñu déwén yàlla yokk ko waaw ñu am 1 million ba tegal lii ziyaare sëñ Muna mu ngi ci kër gi di suñ sëriñ waa kër Baay yi nekk lew na yëpp mooy suñ sëriñ Ñas Gumba Abdoulaye moom it comme nii nga mel noonu la mel bugg taalibe yi fonk leen di leen sagal wax dëgg yàlla am soxnaam ñëw gën a yaatal loolu nag waaw macha allah mention spéciale yal na la barke ña seen topp barke Baay yal na sa doom yëpp wattu alquran da nga muurloo ko ak mbooloom jullit aali ñas alhamdulilah lii nag 60 000 la woon pour Baye mun xam naa 60 000 waaw 60 000 ko ziyaare moom tamit waaw sëñ Naasiru 35 000 a ngi nii sëñ Naasiru ziyaare baa ngi waaj di ñëw waaw 35 000 moo ko fii 30 000 moo ci nekk sëñ Abdourahim Ñas moom it suñ sëriñ soxnaa mi ñëw comme tànk yàkkat yi rek ci la jaar ñoom ñëpp macha allah yal na yàlla defal leen jàmm waaye yéen ci ziyaara bi yal nañ ko taseewaat ay déwén yu bëree bëri dem ànd ak yokkute. ñu ngi lay ziar di la bëggee di la sant daayira bi yëpp amuñu sa fay ñëpp a ngi lay sant koo wax mu ne Zeyda Ndeye Aida man la gën a bëgg man bu ma jëlalee bëgg baax gi nga baax ak am yëg gi nga am yëg ndax dama sama soxna si mag dafa nelaw waxuma la ko danga koo dégg rek oo ma téléphone man mu xeebu mu ñàkk fayda mii nga oo ma di wax lu tax yëgoo ko sa bés ba ñu ngi lay sant bu war di la tiitaroo man Serigne Touba Cheikh Ibra laa yaakaar mais dama lay tiitaroo ndax suñ sëriñ daf ñoo sant foo fekk lu baax na nga fa liggéey ba am fa ndam moo tax ma bëgg la di la tiitaroo boo meloon neneen duñ la jàpp mais lépp yow la di sant si sa kanam nag suñ daayira bi du ma ne maa si gën a nekk xale de waaye ñi ma si mag bari na lu ma leen wax neex na leen lu nekk laa leen di wax joxe leen lii def leen lii lu ma wax ñu ne waaw te yëpp lii rek lañ bëggoon mosu leen a mer mosu leen maa wax dara maa ngi leen di sant di la gërëm li tax ñu lay sant Zeyda daaw dañoo toogoon fi jox la 350 ne dañoo bëgg nga ñaanal ñu si sa barke baay di Maulana Cheikh Ibrahima Niass su déwénee ñu jox la 1 million xam naa joxuñu la 1 million waaye tuuti mu jege ko ndax ren dañ koo gën a yaatal jox say rakk yi nga xam ne suñ ñëwee si kër gi ñoom ñëppay yaatu du basang du ndox mu sedd du boisson lu nekk la ñuy defal ñu ne te loolu buñ ko defee ñu yaakaar ne buñ ko defee dina doon lu la neex ñu jël 60 000 jox ko sëñ Muna jël 30 000 jox ko Papa Nazi kii Abdourahim jël 35 000 dugal ko si ziyaare bi ñuy defal Papa Naziru si kër gi xeeb ko nag lépp daayira bee ko def jox la ko teg ko sa loxo kon daanaka 1 million ba ñëw na waaye bëgg nañ nag nga ñaanaat su déwénee 1 million bi may tudd nañ ko romb ñaari yoon barke Sëriñ Basiru loolu laa bëgg damaa bëgg bu déwénee ñu romb ko ndax mën nañ ko ndax kiñ koy liggéeyal da koo jar kon yàlla nañu ko yàlla defal si darajey baay ak baayam vax yi tamit dang ñoo laajoon benn 6 yaar Ñas yow dangaa ëpp 6 yaar duñ la jox 6 yaar ñeenti dampe lañ la jox ak xeeb ko jën na ñeenti dampe jox la ko ak xeeb ko ñëpp nag koo wax rek mu kontaan dama ne leen duñ laal kees yi nañ cotiser waat jënd vax teguñu si baat ku ne joxe li nga am
ñeenti dampe yaa ngi nii di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay yàlla yàggal la ñas jërëjëf. nga baal ñu fàttali ñu aw maanaam tur bi naka la ak fan lan nga teewal ci daayira bi. man la Awa Bachir Ngom teew si daayira bi nekk trésorière. trésorière bi li ko waral yëpp kati mu naa mi lépp moom la ndax ñëpp mënoon nañoo d'accord moom mu ne déedéet du am waaye moom moo njëkk ne yow yaay téye xaalis bi te téye xaalis dafa métti ndax daanaka 700000 ku ko téye te musuñu maa contrôler ren ba musuñu maa contrôler kenn musta wax ne ma nang ñaata la toujours man maa naan am nañ nangam pourtant mënoon nañ koo contrôler mais contrôler wuñ ko kon maa ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm Ndeye Awa Kébé moom daanaka dafa mel ne moom nekkul suñu vice présidente lu ñu wax mu ne waaw soo ne Ndeye Awa lu ñuy def mu ne seet leen lu ñuy def yaa ami Caam mi nga xam ne mooy sama yaay di sama xarit di sama préféré moom noonu ñoom Fat Bey ñoom Anta Sey Caam ñoom ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ñoom ñëpp ànd ñoom ñëpp lu ñu wax rek ñu ne waaw ku ma tuddul rek xel rek waaye yéen ñëpp. man taxawaay ngay gën a ñaaxaat jigéen ñi ngir déwén li nga wax rek suñu bàjjan mu ñaanal la lu ëpp lu kawe seen jot ban taxawaay rek ngeen xamante ne moom ngay gën a ñaax sa mbokk jigéen ñi nga xamante ne. maa ngi ñaan sama mbokk daayira Maam Astou Diankha bi nga xam ne ñun dañoo tuddee suñu bopp liggéeyal Maam Astou Diankha kër baay law nañu seen maa ngi ñaan su déwénee ñu gën a góorgóorlu ndax nag ñu am jom lañ de ñu góorgóorlu lañ ñu am jom lañ ndax ku commencé 100000 ba si 700000 kon macha allah. tuuti na nag buñ ko nawagum ndax taalibe du naw lu mu jox sëriñam déwén yàlla nay 2 millions te buñ ko waxee def ko toujours nit ñi dañuy gën a ñëw nit ñi di gën a d'accord waaw macha allah kontaan nañ. macha allah macha allah. kaddu yi nag xeeb nañ ko lool dañoo bëggoon a jënd bal su déwénee ñu ñaan nga ñaanal ñu jënd bal déwén. asalaamaaleykum mbokk internet yi ngi seetaan ñu ngi jàkkaarloog doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di Zeyda Ndeye Aida Niass mu ñëw fii ci diwaan bu Léona Niassène ngir fekkale si daayira Maam Astou Diankha bi nekk Léona Niassène asalaamaaleykum Zeyda ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi delloo nuyoo di nuyu waa daayira Maam Astou Diankha bi nekk fii Léona di leen wax bisimilah ñoom ñu fi teew ñëpp di ñaan yàlla comme niñ ko ñaanee woon daaw rek yàlla may ñu teewaat ren ñuy sante loolu yàlla ba pare di ko ñaanaat déwéni tamit ñu teewaat te kenn bañ a manqué te yàlla fajal ñu bépp aajo boo xam ne ñu ngi ànd ak moom ci barke ki waral bés bi ak ci barke ki tax ñu def mobilisation bi ñu def nii pour taxaw pour liggéey rek ak ànd ci yàlla ak liggéey yàlla loolu Baye moo tax ak Maam Astou Diankha moo tax ñu def te ñooñu am nañ fay yàlla am nañ fay ñu ngi ñaan yàlla fay leen barkeelal leen seen njaboot yi ni mu barkeelalee Maam Astou Diankha bi moom bés bi te ñu fekkee lépp faj seen bépp aajo boo xam ne mi ngi teew. Zeyda yaa ngi ñëw fii ci diwaan bu Léona Niassène ngir waajal li nga xamante ne nii moo di ziar Maam Astou Diankha tey nga ñëw teew si fii ci diwaan bu Léona Niassène fekk fi daayira bi ñu ngi takku ñu ngi toog di taataan ngir lu ngi leen bëgg a wax ak lu ñu leen bëgg a jox ci àddiya même bu néewee lool ñu ngi la ci gërëm ci li nga xam ne sa teewaay bi tey lan moo waraloon tey sa teewaay ak bés bi nga xamante ne jagleel nga ko sa maam mi Maam Astou Diankha lan moo waraloon tey mbébét bi si Maam Astou Diankha ngir nga defal ko li nga xam ne mooy ziyaara. waaw li taxoon rek mooy Maam Astou Diankha mooy waajuru Mawlana Cheikh Ibrahim ku nekk xam na loolu te ku nekk xam na liggéey bu rafet bi ak sëy bu rafet bi nga xam ne def na ko ci kër Maam Alaaji Abdoulaye ba yàlla may ko Cheikh Ibrahima ba ñëpp xam ko kon kooku ku eeyoo ñu defal ko bés la di ko ci fàttaliku di oo baram xam-xam yi ñuy waxtaan pour nit ñi pour jigéen ñëpp mën a koo roy rek ndax moom royuwaay la moo tax ñu taxawal bés bi di ko def at bu jot ba jigéen ñu bari fekk ñu ci fi mu ne macha allah ñëpp a ngi koy def ci fii ci Kaolack gi ñu nekk ci Medina ci bitim réew Dakar ci àdduna bi yëpp fi mu ne fu nekk rek ñu ngi koy taxawal
def ko fédération su bés bi jotee rek ku nekk taxaw ci nekkul ne man kenn maay def bés bi ñi ma ko bokkat ñëpp ñoom ñoo ànd di ko def ndax kenn nit mënta taxawal bés bu toll noonu waaye ku nekk rek yaa ngi ci jàpp ci benn bor boo xam ne moo tax yi ciy am yëpp mën cee am te loolu nag ànd ci yàlla rek moo ko waral ak ànd ci Cheikh Ibrahima. est-ce que mën nga ñoo wax yan gox yi fasanti ko yan bitim réew yoo xamante ne ñooy jàpp ànd yow ci liggéey bi. Italie moo ci njëkk ku ñuy wax soxna Abi Touré moo ko jiite France ki ñuy wax Bintu Diop moo ko jiite Danemark ku ñuy wax Gazlo moo ko jiite Angleterre ku ñuy wax Aïssatou Diang moo ko jiite ci Angleterre Italie sax ñaara fa nekk am na beneen bu maam Assou Diankha jiite bokkut ak bu Abi Touré bi Espagne ñett fa nekk gisoon naa ku ñuy wax Muna Gaaj Saragossa ku ñuy wax Fat Ñang Granada ku ñuy wax Aïssatou Niass moom ñett moo fa nekk sax Amérique itam ñaara fa nekk New York ku Ndey Fatou Niass moo ko amee ci Kentucky tamit ku ñuy wax Yaama Thiam moo ko amee foofu Abidjan itam ku ñuy wax Fama Salaan moo ko amee foofu ci Abidjan Nouakchott am na fa Rabia Baro moo ko jiite Nigéria yi tamit am na fa Fatima Nassirou moo ko jiite. est-ce que mën nga ñu fàttali ren moo nekkul ñaata édition. 19e édition mooy ren. moom moo nekkul commencé ak léegi waaye. ren la ci fukki yoon ak juróom-ñeent. ñu gis ne yàlla bu baax. ñu gis ne jigéen ñi ñu ngi rëj-rëjloo ngir gunge la ci li nga xamante ne yaa ngi koy xidmal mi yaay Maulana Cheikh Ibrahima Niass nan ngay wax jigéen yi nga xamante ne nii ñu ngi fas yéene ànd yow ci liggéey bi. di leen gërëm ci loolu rek di leen sant di leen ñaanal yàlla barke ndax ki moom bés bi moo tax Cheikh Ibrahima mi seen sëriñ di seen royukaay moo tax yàlla mi ñu boole moo tax ñu di ko def lu baax rek la ñuy xencu di ko ut moo tax ñu bàyyi seen soxla yëpp. seen alal du ko fekkee seen doole du ko fekkee ndax dañoo xam ne def ci yàlla moo gën def ci leneen lu dul yàlla te yàllaa ngi gis Cheikh Ibrahima ngi gis moo tax ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla fay leen. yan kàddu ngay ñaax maanaam bés bi nga xamante ne ñu ngi koy fas yéene waajal ñu ko nar ko amal 13 janvier 2024 fii ci diwaan bu Léona Niassène. incha allah 13 janvier la incha allah comme niñ ko daan defee at bu jot rek. ubbi nañ kaamil yi fi mu nekk nii ñu ngi koy jàng bu bés ba buñ xëyee tamit duñ jullee fajar ñu ngi continuer di ko jàng ba añ ndekki ba añ jot tamit ñu añ ba pare bu 4 heures ñu teg borom xam-xam boo xam ne dana waxtaan ci àqi waajur ci doomam waajur bu nekk boo xam ne rek yaa ngi jur doom bëgg nañ nga teew te teeylu pour charia wax la ban àq nga am ci sa njaboot boobu ñu ngi ñaan yàlla may ñu ñun ñëpp nga xam ne ñoo njaboot yàlla may ñu dégg ak topp. ñaareel yan kàddu ngay wax maanaam tey gis nañ ne Sénégal toll na foo xamante ne nii ndaw ñu bëri ñu ngi perte li nga xamante ne mooy seen diine islam yow nga jug ngir taxawal diine ji si sa buntu maam mi nga xamante ne maam Assou Diankha ya ndaw yi yëpp ñu ngi leen di oo rek ñu ñëw téye seen diina ak liggéey bi ñu ko mën a boole tamit diina moo jiitu lépp surtout jigéen ñi nag laay waxat ndax suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima dafa ñaaxoon jigéen ñi na leen yaa ayyuhal banaatu zaaximna ilaa nayla ula amma bi abdaanil fatah yéen njaboot gu jigéen gis ñu fekkewaat ko ñu ngi ñu koy ñaanaat tamit ci barke barab bu barke bi ñu dajewaat fi déwén bu ñuy dajee itam yàlla na fekk aajo yëpp ñu indiwaale yëpp yàlla faj yàlla barkeel seen njaboot yi comme ni Maam Assou Diankha barkeelee njaboot yàlla na leen ko yàlla defal lii wax dëgg yàlla ànd ci yàlla rek la ak baay lii yëpp baay rek moo ko waral ak yàlla waaw kontaan nañ trop yàlla nag am na fay yàlla fay jërëjëf jëfati beneen yoon amiin amiin لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.